ma dégg keroog doomam ji di naan bu waa Ndingler bu ñu leen bàyyi ñu embarqué leen ci politicien en perte de vitesse. combat bi mosul doon combat Pastef mosuma di dem ba wax waa Pastef maa ngi dem dañuy jëkk rek gis na maa ngi dem parce que pour man ça n'a rien à voir avec sama objectif wala engagement politique. Non, c'est d'abord une question éminemment humaine pour moi. Ensuite, d'incapacité notoire chez moi à regarder l'injustice sans m'indigner. Mais indigné wu dafa mosul doy ci man. Indignation bu weesoo le courage d'agir rek parce que ni koy Guy Marius Sagna faral di waxe jëf mooy natukaayu dëgg. lenn li nag boo bëggee taxaw bañ ko jooytu ko xeexle ko ñi nga xamante ni ci ñoom la dal defaloo ko di nga féeteeg ñi nga xamante ne ñoo am doole di noote. C'est pas la légalité contre la légitimité man li ma jàpp mooy boo ñëwee ñaan seeni tool ñu bañ ba mu leer ci yow boo demee wër leen ndomb fexe ba am ko ci papier bi càcc la. Ça ne s'appelle pas autrement, c'est du vol. Ay termes spoliation yow yu demee noonu sax rafetal la càcc gu wër peng la nga ñëw ñaan seen ay nit seeni tool ñu bañ jëndoo ko ci ñoom luweeloo woon ko nga dem dugal ko ci sa patrimoine ba pare ñu lay wax ne après avoir acquis les terres on a fait les procédures de régularisation nga nekk ci tuuxi doona sa doom yi nga yar leen ci sadisme ak cynisme boobu ba ñu la ciy jàppale te doon ay jigéen doon war a doon yaay. C'est compliqué mais duñ ko seetaan parce que y a rien qui vaille lu dul li nga jël te weeroo ko leneen lu dul say relation mën a jot ci président de la république mu signé la décret mën a topp une administration boo xamante ne procédure am lu yàlla xam doy na bëgguma ci sax wax sori nga am say papier léegi ne force publique am naa papier défendre leen ko andi gendarmerie teggi woo préfet teg gas ay tranché tere ñu dugg ñu ji nga déq nga awale sa kaw tracteur allahu akbar